ñu koy tàmbalee ci laaj bi nga xam ne day laaj mu ne ndax dîner de grossesse am na Sénégal. Dîner de grossesse benn état bu physiologique buy am ci ëmb la boo xam ne mën na am ci jigéen ñëpp du lenn lu dul benn état boo xam ne day wane ku ëmb te du am signe ëmb am signe sympathique de la grossesse yi nga xam ne dañ koy wër ci ëmb yëpp du ko am, day làqu. loolu day waral nag nit ki du mën a am réflexe dem hôpital. am si ñoo xam dañuy toog seen kër yi ëmb ba am doom ba wasin ci kër gi nit ñi doon a xam dañoo ëmb. loolu moom mooy dîner de grossesse. naa leen woon benn image buy wan ne ku ëmb ak ku am dîner de grossesse ni xale bi di tëddee mooy waral ëmb bi du feeñ. waaye terewul nag bu fekkee dem nga tombé na nga dem def visite sage-femme bi wala gynécologue bi, soit mu def écho wala mu def examen gynécologique, mën na njort ëmb wala mu feeñal ëmb ak échographie.